بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خادم أمة أجمعين. بوكو غروبو أتمام داور نيغي لين زيار باخ الحمد لله دي نيو اك يين رك بند ييغا خامي باخ نانكو اند يين سي ويرو كور وي سي تيري بيغا خامي مسالو مسالك سي بنتو كور ان شاء الله تعالى ني ورا نيو لا تاي سي ات ييغا خام دا فا اديو سي ñinga xamne yalla dafa len natto munu ñu wor ben mu am tawat bo xamne mom moko jot ben mu xamal ko bo ci bu wor wala médecin xamal ko wala mom xamal na bo xamne bu woré man na lor bakana man na ci jugé koku lan muy atem ak ki nga xamne dem na ba yegg ci ay at amutul katan moy magget koku lan muy atem ñom ñaar ñoñu nonu lan moy seen atem batay it nang ci liggé ki nga xamne tim dafa yor liggey bo xamne munu ko bolé koor koku lan moy atem inshallah taala mune lepp dinañ ko fara fanc ci bir mune way yustahabu defna sakku fidiyatun joto lil haribi ñen magget aw harisin aw hatisin wala aji mar kilahuma kum dun siñu ñaar lam yesum do wor mune ko xam na nga dem ba ko xam dafa yor tawat tawati mar nga xamne surne bi munu ci tok na suko defé man na alako wala ki nga xam dafa dem ba magget ñum ñaar mom do dun wor lil sarih da lan di tegg koor gi waye nak ku ci nek ñu ñaar war nga jotto manam bis bi nga xamne waron ko xowor dañ ci joxe am muddu moy dañ ci leer am miskil am muddu moy ab liber ngay joxe mo nga jox am miskil ko xamne yeyonako ala kulli hal moy liñ ko gënal rek moy ngeene ko ci le ëpp ci leen nit ñi dundé demé bu reñ Sénégal mo ci lañ ëpp luñu dundé wala nga joxe ab lu melni luy jër ab liber rek lo xamne man na jër liber man ko jëndé man ko xaje aajum ala kulli hal kon dal lol moy atep ñum ñaar ñooñu waye nak bu fekke ne bu ñegge ci koorum luñ mëna wor waye bu ñeggon ci benen wër wo xamne dana sedd ñi mëna wor mu koor gu deen wacc mom lol mat na xam waye fekke koor gi mënuñ ko gaddu seen jëm bopam sari xata dañ koy wacce waye dañ leen wax da ngeen di jotto moy da ngeen di joxe ñu tuddé fidiya lol nak muddu lay doon muddu mën nañ ko natalé muy libar amnañu ko ëppalé libar waye wax ci gëna wor dal ci gëna digg doon moy libar dal suko tolé bax na nga jox ko am miskin bis bu nek boko defé fanwéri fan fanwéri muddu mom ngay wara joxe ci koor gi nga xamné mo ngor na wor yow mi nga xamné da nga tawat bu mëna wor wala nga yor nga magget bu mëna wor xalaku li xal légui nak mu ñew ci yi nga xamnañ ko sop ci koor lu melni man nañ ko tuddé sunna sax ci yene téré yi motam ne kasalika nikinun at-ta'jil gawe bil futur ci dog wa misluhu kamam at-ta'khiru yakhi bi suhur ci qadd naka non tim bokuna ci nga xam nañ ko sop ci koor moy di gawe li ñu tuddé dog sa bu la wuré ni jent bi son rek gawantul ga dali dog dog nak li ci gën nga défé ko lu neex mel tandarma soko amul ga dogu jël ndox wala yu mel non halakul jahal waye naka non tim yexi xëd ndax dañuy wax ni xëd mom sunna ci bu guddigi xajé rek duguna bu guddigi xajé rek xëd duguna waye nak bëgg na nga yexé ko bam dess sunna bu mujjiba ala kulli hal lolu sunna la yentibi ali sallallahu alaihi wasallam wax ni tasahharu fa inna fi suhuri barakatun aw kama qala hadith sallallahu alaihi wasallam de len xëd ndax xëd barké nek na ci kon lolu matna son wax deug yalla loyep nga ne la xalaku jall kana bala yu jall ñi leer fele liñ doon wax ci ko xamne manam dafa yor liggey bo xamne mënu ko bolé koor ta fekk mu dool ci jamono koor te liggey bu mom rek la seigneur la mëna dundé mom ma dundi ak jabotam ko sari da koy teggil koor ga mu dem ci liggey ba dund leg bu dem ba yegg ci jamono bo xamne mëna wor nak mu fay fofu koor gi xalaku jall waye koor ga nak du ko wacc kenn du ko xamne koor du lay wacc abadan bu fekke mënu ko fay benen jiddu na mo ci nako xalaku jall fekk liggey bu mooro liggey giir dundam kon koko ko ngay wacc da koy wacc waye nak bu fekke man nako fay jëm yeneen jamono da koy fay fofu wa lolou mom mat na xam bu baakha baax legui nak mu ñew ci wax bis yi nga xamni rek dañ ko sopp ku ko wor ci atmi nga xamne boko woré dëkk jilé tiyab ju bari bari mune wa sawmu waqfatin wor bis hasaba bis harafa li khayri muhri bin yalkur aj harmal wa tafihi wa hasiri al mu'rab ak juroom ñentelu fan ak fakkelu fan wéru muharram bisi bis la yo xamne bisi bari tiyabalo mu nekkul ci bir koor waye nak ci biti koor la nek bu fekke teewé nga ko ngay dund ci kaw suuf am ak wër wor ko den la jurol tiyabu ju bare bare te moy bisu wuquf al arafa bis bi nga xamne ci lay taxaw arafa
bis bi nga xam ne seen dafa arafa mooy buñ ne suba la tabaski boo ko fekkee nga woor ko fekkee nekku aj aj loolu bari na nga ne lool. wala bisu juróom ñeenteelu yow mu muharram mooy bisu tam kii weeru tam xaret nga woor juróom ñeenteelu fan ba wala fukkeelu fan ba loolu tim lu bari tiyaaba la ci ku ko man. wa sittatin ak juróom benn min shahri sawal ci weeru koro ci weeru korote kama salaasi nik ñett min kulli sax gépp weer xamma matal na ko naka noonu tim ginnaaw bi nga xam ne weeru koor jeex na weeru koor wii ñu nekk bu jeexee sopp nañ ngëneel la lu bari tiyaaba la nit ki woor si juróom benn fan su ko mënee ci weeru sawal waaye nag bëgguñ gënut maanaam dañ koo sib nit ki génn ci koor rek daal di ko tàmbali xam nañ teel a korote ci suba ga rek nga tàmbali ko loolu dañ koo sib dañu bëgg nga xaw koo dandile tuuti ñu xaw a am teqaloo loolu moo ci ngëneel waaye daal lu bari tiyaaba la ndax yéen am na xadis yi si ñëw yoo xam ne yéen tamit képp ko woor dafa mel ni woor na at mépp la ku li am woor weeru sawal ko ci woor ñet juróom benn fan kon loolu mat naa bàyyi xel. moo tax mu ne min man saama ramadaan suma atbaau sittan min asawal kaana ka siyaami dëhri ku woor weeru koor ba mu jeex nga taftal si juróom benn fan dafa mel ni ku woor at mépp xalaa kulli xam naka noonu tim weer wu nekk nga woor si ñetti fan soo ko mënee bu weeru koor jeexee loolu tim lu bëri tiyaaba la te itim daanaka day mel ni rek ku woor ak dundam ndax sëñ tubaab mu koy firi ci tasawuf subaan dafay wax ne weer wu nekk boo ci woor ñetti fan ñu fay ne ci fukki tiyaaba ci misaal fanweeri tiyaaba lay doon te loolu boo xoolee weeri at mépp soo ko defee koor nga weer nga woor ko day mel ni kon woor nga at mépp ci bo doon natt la tiyaaba yi ngay am kon loolu lu mat a sonnee la xalaa kulli xam naka noonu woor ñetti fan yi moom woor ñetti fan yi woor rek mu baax ci weer bi am nañu tàmm comité yi am nañu tàmm fan yi weer yi waaye xalaa kulli xam daal fan yoo ci woor rek ci ñetti weer ci weer wi ñetti fan yoo ci woor rek baax na loolu moo ci ngëneel xalaa kulli xam loolu mat naa bàyyi xel kon yooyu fan la yoo xam ne rek sopp nañ ko ko woor ci biir weeru koor ci biir at mi fan yi nga xam nañ koo sopp ko woor ci biir at mi. mu ne ma jaasa daga na ba tey sawmul jumaati woor bis bu aljuma wa dëxri ak diir jamono kazalika ni ki nu at taswiq sa cu baax da zohri gina tasbaar nee na bokk na si nga xam ne dim dagan na bu di mas mali bi mu gisee mooy woor bis bu aljuma te dara jiitwu ko maanaam wooro fan bi ko jiitu woon narooti woor fan bi ñëw ci kanamam nara woor gaaw ba ñëw ci kanamam loolu bu di ci mas mali dagan bu di ci na mas dañ ko dàpp maanaam dañoo sib ko woor bisu aljuma noonu rek kese dañ koy aaye waaye bu dee ci mas bi nag ni ñu gisee moom woor bisu aljuma dara nekk ci moo xam na ngay wooro aljuma kese moo xam na ngaa bëgg woor tamit nekk ci ginnaaw moo xam na ngaa war loo ko jiitu woon waaye daal loolu moom mat naa xam tim naka noonu woor jamono mooy nekk ci woor jamonoom yëpp loolu tim dara nekk ci ku ko man tim loo te ay tiyaaba rek a ci bari la alaa kulli xaal kanaa ba mu des rek woor bis boo xam ne bisu xiit la moom day araam moom naka noonu nee na bokk na si dagan di mooy socc ci ginnaaw tisbaar xam nga bu dee mas abu sans fex yi day wax ne buñu xasee yëg ci tisbaar rek sib nañ ko socc foofu ndax dañuy wax ne dañuy ñoom dañuy dabu li addis boo xam ne xetu gémmañu aji woor moo gënal yàlla xetu mis gi léegi nag ñoom loolu tax ñu ne sib nañ ko socc ginnaaw tisbaar waaye bu dee ci mas ab malik yi moom noonu dégguñ loolu wax joju moom socc ginnaaw tisbaar tam dara nekk ci li ci mat a xam rek mooy booy socc nga socc bu waw ngir lara mën a ja bañ jàll ci biir di yàq koor ko ak yooyu waaye bu dul loolu moom dara nekk ci kon yaakaar naa mën nañu taxla foofu ba beneen jotaay incha allahu taala.